tan sa gaay Badar ku fàtte saaba ya say way perte yàllaaw bismillaahi ci barkeb tur yi may bëgg a lim laa ñaane Bamba mu def mab jant yàllaaw déglul maax la ñu toppoon Moustapha ca Badar ñoo maandu ñoo gore ñoo jàmbaar yàllaaw ñoo sopp njool Màkka ñoo gëm yàlla am jërëjëf ñoo xàll diine ji suul kéefar ja yàllaaw ñoo gor xërëm ya xare jàmbaar ya xonnu ya daw ñoo toj ka tey doj ya jam yéefar ya yàllaaw toxal ñu bari saxal islaam ba dina ji lew saxal fay farataak ay sunna yàllaaw ku leen xamul na ma jox noppam te déglu ma lim jey sun waday sun waay sun xilaa yàllaaw te loolu mooy ñetti téeméer ak fukk ak lu tofal juróomu nit mbaa ñenante ñette yàllaaw seen xeex ba dee su ko jàngat kon da way du man damay biral gaaya xeexoon booba yàllaaw bésab dibéer la rasulullaahi woote Badar ñu takk xas la ca ngoon ak bis ba yàllaaw njool Makka giñ ne ku dee tey tàbbi jannatu ñu jaay ko seeni bakkan ak jur gaa yàllaaw guddi keroog la rasulullaahi bég le ba xëf mboolem saaba ye bég bay sangoo yàllaaw yéefar bu nekk mu wax firnde la koy xala rey julit bu nekk mu yor ruuxam gaa yàllaaw mbooloo ma doon yoxu yooxe kay daw mu nettali